mom ne nañ ko transfert mais c'est tank bi lan la parce que dañ koy wax dañuy dégg nan Assane manatul dox dafa am problème tank pied gauche tank bi administration pénitentiaire ñom ñoko dam parce que da nga doon xex ak ñom Cheikh Mbacké Gadja ga xam nga man bima ñëkke dem prison dañ ma isolé benn nit rek la amone bu may waxtanal muy Khalifa Sall parce que ñoo bok couloir OK mais côté bobu fa lañ def xam nga prison dafa amat prison ci biir fa lañu denc ñi nga xamanteni ñom ñoo nekk ci cellule ben jour ma guen cheikh gadjaga xamo fekk dafa grève ci mandat dépôt bu yagg quoi parce que téy nañ ko presque 13 mois jugé wuñ ko kenn wo mu grève mom ak Moïse Rampino ma guen sama nek cheikh woma ma ñew taxaw di wax ak mom garde bi ñew na ma amulo droit wax ak mom mané ko sama fi xamo mané ko fi moy ri Assane Diouf Angal Khalifa xam nga dama am droit dox fi mu ne ma fii du ri Assane Diouf Angal Khalifa xam nga li ma la amoo droit wax ak moom ma ne ko dinaa wax ak moom fi ma taxaw di wax ak moom rek mu ñëw ba max ma garde bi ñëw ba max ma directement xam nga parce que boo bëggee dégg-dégg moom boo bëggee xool luy injustice dëgg dugal ci prison yi am na ñoo xam ne bu ñuy dox xam nga yat la ñuy doxee garde yi yat xam nga pour wax ak prisonnier yi ñëw sax di la wax da ngay def li ma wax ba pare bi ma bama xeye xam nga man kenn duma dóor kenn duma teg loxo bi ma bama xeye dootu ko tollanti xam nga dama ko pointé mu dem ci mur bi pour mu dellu siwaat mënul sax noyyi xam nga pour mu dem xam nga wax ak milliardaire yeeg bi ak mënul sax noyyi sa dama ko pointé xam nga mu dem woo gaa yi chef de poste beeg ñooñu ñëw bi ñu ñëwee li ñu njëkk a wax mooy da ngay dugg wala ñu sot la te sama heure cour la garde ñoo ne da ngay dugg wala ñu sot la wallahi billahi da ngay dugg wala ñu sot la d'accord xam nga noonu la ñu def sot ma xam nga ñëw bëgg ma duggal ci néeg mënu ma duggal dëgg ak bokk nga waxoon nga dugg rek non pour lan may dugg pam pam da dama am sama heure non sama heure cour maa ko moom c'est vrai moom xam nga man du ma nangu injustice fenn moom xam nga da ngay dugg mbaa ñu sot la xam nga man leen du ma dugg ñu pomte pomte ba ci bunt bi ma taxaw ci bunt bi ñu forcé forcé mënuñu ma duggal bunt bi mat na 200 kilos moom la waa ji dóor ci sama sëvi aïe biñ ko dóoree sama sëvi mi ngi nekk la lan le dafa naa le 6 avril ah 2 jours après fête indépendance ba mu am 41 jours ñuy wax ne non rëq-rëq la xam nga frotté génnuma ba Bokkandé moo nekkoon États-Unis xam nga ñu posté affaire yi ci Facebook bi Assane Diouf explication moom moo ñëw directement ne leen génneel leen ko ngeen yóbbu ko hôpital léegi bi ma ñëwee médecin bi ci boppam bi mu jàppee sama tànk daf ko dammaat sama kanam Aline Diouf mi may dégg xam nga daf ma anesthésie ba pare dammaat sama tànk ci sama kanam affaire bi commencé néew yi ci saasi mu ne nañ ko bàyyi xam nga rees rees bi xam nga kii bi néew yi néew bi rees xam nga ay 2 jours 3 jours pour ñu tabaxaat ko léegi affaire boobu moo indi heureur boobu ma toogee lu yàgg sama tànk day crampe boobu moo tegee ci suuf du ma ko sentir damay continuer di ko xam nga ba yëg ne sama tànk bi mi ngi xam nga yu mel noonu moo am biir prison xam nga nañu dimbali xam nga Bassirou Gueye laa waxal parce que moom xam nga directement monsieur le procureur yow yaa commencé primaire xam nga sa yaay sa papa xam nga ñëpp naan suñu doom ji nga yéeg ba dem université dem xëcc say diplôme ñëpp naan suñu doom ji nga dem ba nekk procureur de la république bu Sénégal ñu naan suñu doom ji xam nga nga waat